كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على الحبيب المصطفى وعلى الآل والأصحاب. mbokk yu tedd yi ñu ngi leen di nuyu ci seen tur, ci seen sant, ci seen cër, ci seeni daraja, di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu nangul nu sunuy jaamu yàlla yépp, baal nu sunuy rëcc-rëcc yépp, saxal ñu ci njub, saxal ñu ci topp sunna yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa ala al ali wal ashab, musal ñu ci lépp lu nuy ragal. mbokk yi ñi ngi àndaat ak yéen insha allahu taala tiim suratul baqara di ci nafar ay yi nga xamante ni ñoom ñooy wax ci wàllu koor, te démb ñu waxoon ci ay téeméer ak juróom-ñett fukk ak ñett ba téeméer ak juróom-ñett fukk ak juróom. tey ñu bëggoon a jël ak yéen aaya téeméer ak juróom-ñett fukk ak juróom benn teg ci aaya téeméer ak juróom-ñett fukk ak juróom-ñaar. démb fàttali nañu ni aaya yi nga xam ne ñoom la ñu tudd léegi dañ doon wax ci wàllu koor, naka la ko sunu boroom farataale ci ñun jullit ñi, ak naka la ñu fàttalee ni du guléet ci ñun jullit ñi waaye jiitu woon na xeet yi nga xam ne ñoom ñoo ñu jiitu woon, te yàlla wàcce ci ñoom ay yonent, wàcce ci ñoom ay téere, wàcce ci ñoom ay jaamu yàlla. koor bokk na ci jaamu yàlla yi nga xam ne wàccoon na ko ci ñoom. wax nañu tamit démb li nga xam ne moom la alquran wax ni moom la koor di jëriñ, muy wàllu defaraat sunuy ruux, defaraat sunuy jikko ba ñu gën a nite, ba suñu dund gi ñuy dund ci kaw suuf ak yeneen nit ñi nga xam ne bokk ñoog ñoom diine, wala bokk ñoog ñoom culture, wala bokk ñoog ñoom civilisation, waaye ñu bokk nite googu nga xam ne moom la ñu koor di jàngal, ngir suñu jëflante ak yeneen nit ñi ànd ak li yàlla gërëm, muy ñu sàmm li nga xam ne moom mooy dignité humaine. wax nañu tamit démb ci yenn précision yi nga xam ne alquran indi na ko pour woyofal koor ci ñi nga xam ne dafa diis ci ñoom, mu nekk leçon yu ñu war a jàng pour ñun tamit ci sunu wàllu bopp en tant que nit. lépp loo xam ne dañ koy teg sunu moroomu nawle, donte sunu surga la, donte sunu njaboot la, donte suñu agent la bu fekkee dañu nekk ci entreprise wala ñu nekk dans la fonction publique, ñu fexe ba yërmande googule nga xam ne moom la suñu borom àndal pour woyofalal warugar yi su fekkente ni diis na ci jullit bi, ñun tam ñu sukkandiku ci loolu ba mën a jëmbat ci suñu bopp yërmande guy tax suñu agent wala suñu njaboot wala suñu surga ñu koy yombalalal li nga xam ne dañ ko koy sant mu di ñu ko defal. mbokk yi tey dañuy ñëw ci ñaari aaya su fekkee xaj na fi, ndax aaya bi nga xam ne moom mooy téeméer ak juróom-ñett fukk ak juróom benn dafay wax ci wàllu ñaan, te ñaan dafa am solo lool ci diine ji. et d'ailleurs soo xoolee lu tax yàlla wax ci wàllu koor, wax ñetti aaya yi mu jëm ci koor, naka lañ ko daganalee ak naka lañ ko war a doxale, mu indi aaya téeméer ak juróom-ñett fukk ak juróom-ñaar mu war a compléter ñett yooyu ñu waxoon léegi. ci diggante bi mu dugal ci aaya bi wax ci wàllu ñaan. dafa fekk ni lu am solo la, ndax lii waru gar la, muy koor. ñaan aussi jaamu yàlla la, te ci biir koor dafa bari luñ ciy jaamu yàlla, mu nuy jàngale naka la nuy ñaanee borom bi azza wa jal. nañu déglu Ghamidi gannaaw ba ñu dellu si ci. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. الله عز وجل من wax foofu mu ne wa iza sa'alaka ibadi anni, samay jaam bu fekkee dañu lay laaj lu jëm ci man, mu ne alxabibul mustafa fa inni qaribun, man day ku jege la, ujibu daawata daa'i, danaa wuyu képp koo xam ne woona ma ab wooteem danaa ko wuyu,
ida daani saa yu ma woowee fal yastajibu lii nanuy sakku ma leen di wuyu ci ñu di ma woo di ma ñaan wal yuminu bi te nanu may wóolu nag bu fekkee woo nañ ma ba pare nañu ma gëm nañu gëm ni dégg naa seenu woote dégg naa seenu ñaan te nanu am conviction ci loolu fal yastajibu lii wal yuminu bi laallahum yarshudun ndax xëy na bu nu ko defee dinañu leen teg ci yoonu njub allahu azza wa jal dafay wane foofu ni ñaan dafa war a ànd ak yi condition d'abord dangay woo borom bi azza wa jal woowuloo keneen woowuloo yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashaabihi woowuloo waliwu yàlla woowuloo aussi benn sëriñ boo xamante ni moom mooy sa sëriñ nga wóolu ko iza sa'alaka ibadi anni bu fekkee jaam yi dañu la laaj lu jëm ci man tontu leen ni fa inni qaribun ku jege la ujibu daawata daa'i dina wuyu képp ku ma woo iza daani mais na fekk man la woo wante bu fekkente ni woowuma bu fekkee keneen la woo moo xam dafa woo yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam moo xam dafa woo ab sëriñam moo xam dafa woo keneen bu boobaa dafay mel ni woowul borom bi azza wa jalla te sax du dafay mel ni woowul borom bi azza wa jalla woowul borom bi azza wa jalla keneen la woo bu oowee keneen nag du yàlla moo koy mën a wuyu moo tax mu ne iza daani saa yu ma woowee bu boobaa nag man danaa leen wuyu mais nañu am conviction ni wuyu naa leen borom bi azza wa jalla bu ne fa inni qaribun man ku leen jege la te ku ma woo mu wuyu la kon borom bi azza wa jalla il est accessible maanaam mën nañoo joti ci moom mais attention joti gi ñuy joti ci borom bi azza wa jalla ci ni mu ko waxe nekkul joti goo xamante ni dañu koy jote ji ci moom ci wàllu jëmmam ndax borom bi azza wa jalla jote ci moom ci wàllu jëmmam ci li nga xam ne moom la ñu jàngal ci suñu kër yi ak ci suñu diine ji moom mooy c'est impossible ci suñu àdduna ji ñun loolu mooy suñu conviction ni ko Serigne Cheikh Tidiane Sy waxee Allah il est inaccessible ci àdduna ji ñu nekk mais jote gi ñuy joti ci moom joti ci wàllu ruux la maanaa ruuxaaniyan sunu ruux mën na jege borom bi azza wa jal sunuy ñaan borom bi azza wa jal itamit sunu kàddu danay àgg ba ci moom donc sunu kàddu joti na ci moom lii nga xam ne mooy sunuy soxla ak sunuy mébét ñu ràbb ko ci ñaan joti na ci moom accessibilité boobu mooy bi nga xamante ni moom la ñuy wax kon borom bi azza wa jal mën nañoo joti ci moom ci wàllu ruux mën nañoo joti ci moom ci wàllu kaddu kon mën nañoo joti ci moom bu ñu defaree sunu ñaan wax ko mu dégg ko ñaan gi egg na ci moom accessibilité boobu la moom la ñuy wax kon fa inni qaribun ku leen jege la ujibu daawata daa'i képp koo xamante ni woo nga ma sa kaddu dina yegsi ci man sa mébét dina egsi ba ci man sa ñaan dina egsi ci man mais na fekk nag nga woo ma mais bu fekkente ni da nga woo keneen soo interpellé keneen kooku nga interpellé mais interpellé wuloo Allah moo tax Allah azza wa jal dafa bokk ci condition yi nga xam ne dafay tax ñaan gi wax ji kàddu gi accéder ci moom maanaam àgg ba ci moom fekk moom nga woo yaa Allah wala boog nga woowee ko yeneen tur yi nga xamante ni moom moo wax ni tur yooyule ak melokaan yooyule moom moo ko jagoo te képp koo xam ne bëgg nga àgg ci moom sa kàddu bëgg nga mu yegg ci moom sa ñaan bëgg nga mu yegg ci moom accessibilité boobu ñu doon wax léegi boo bëggee mu nekk lu réel da ngay jëfandikoo boo ko dee woo tur yi nga xam ne moom mooy ay turam ak qualité yi nga xamante ni dàkkental yi nga xam ne moom mooy ay dàkkentelam moom moo ko wax ci alquran nañu ko déglu fii qul ud'u allaha aw ud'u arrahmana ayyamma tad'u falahu al-asma'u al-husna ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا
وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. sunu boroom subhaanahu wa taala mi ngi wax ak ñun ci ñaari aaya yooyu nga xam ne ñoom ñoo mujj ci suuratul Isra muy wax ni bu fekkee da ngay woow boroom bi azza wa jal nga bëgg sa kàddu àgg ba ci moom danga koy woowee turam woowu di Allah yaa Allah wala nga woowee ko weneen turam woowu le di arrahman yaa rahmaanu mu ne woo leen borom bi azza wa jalla mu ne woo leen ko ci tur woowu Allah wala ngeen woowee ko ci turu arrahman mu ne bu mu ci doon ci tur yooyu le nee na mën ngeen ko caa woo turam yeneen yi nga xamante ni ñoom ñooy tur yu jekk yi ak màndargaam yi nga xamante ni moom la ñu koy dàkkantale ci yeneen tur yu jekk yi yooyu yépp ay turam la bu fekkente ni yaa ngi woote na nga jaar ci tur yooyu le ngir sa kaddu mën a yegg ba ci moom ngir mu mën la wuyu parce que borom bi azza wa jalla mi ngi koy wax ci aaya bu mujj bi wa qul alhamdulillahi alladi lam yattaxiz waladan boo ko dee oo nga yaakaar ni dafa am doom nga di ko jaarale ci doom ja déedéet amul walam yakun lahu sharikun fil mulk boo ko dee woo nga yaakaar ni am na kenn ku mën a intervenir ci nguuram gi walam yakun lahu sharikun fil mulk bu boobaa yi tamit dangay nax sa bopp parce que borom bi azza wa jal moom nguuram ci ay yoxoom la nekk bi yadihil mulk lépp loo xam ne daf ci dugg wala mu di ci am ci coobareem lay doon waaye kenn mënu la intervenir ci pouvoir borom bi azza wa jal pouvoir boobu la nga xam ne c'est son pouvoir absolu walam yakun lahu sharikun fil mulk walam yakun lahu waliyun min az-zull borom bi azza wa jal amul kenn koo xamante ni nii mën nga nekk ki koy protéger wala nga di ko jàppale ci lu mu mënti doon mel nii dafa am lu mu tële parce que tële limite la te borom bi azza wa jalla amul tële mën na nekk même humiliation te borom bi azza wa jalla féete na kaw lépp gën naa kawe lu nekk moo tax mu ne la wa kabbirhu takbira borom bi woo ko ci turam yooyu le woo ko ci melokaanam yooyu le bul woo keneen yaakaar ni mën na koo dimbali ci ay mbiram bul woo keneen yaakaar ni am na pouvoir u intervenir ci ay mbiram woo ko moom nga jox ko grandeur bi nga xam ne moom la àndal nga glorifier ko ñaan li ngay ñaan kàddu gi yegg ba ci moom borom bi azza wa jalla waxaat na ni walillahi al-asmaa'ul husna fad'uuhu biha وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون. الله عز وجل waxaat na ca suuratul A'raaf ca aaya 107 nee na walillahi al asmaa'ul husna yàlla moom mooy boroom tur ya gën a jekk fad'uuhu biha na ngeen ko woowee ci tur yooyu nga xam ne ñooy tur ya gën a jekk tur yi nga xam ne ñoom ñooy melal kenn borom bi azza wa jalla ci lépp ci fépp ci ñépp ni mu koy waxee ca suuratu Taaha allahu la ilaha illa hu lahu l asmaa'ul husna yàlla mi ngi wax foofu ni moom allah amul beneen yàlla boo xamante ni am na budul moom allah moom mooy boroom tur yi nga xamante ni ñoom ñooy gën a jekk kon tur yooyu nga xam ne ñoom ñooy tur yi gën a jekk ba pare di melal kennug yàlla comme nii mu ko waxee ci suuratu Taaha la ilaha illa hu lahul asmaa'ul husna tur yooyu moom la boroom bi wax ni bu ñu koy woo bu ñu bëggee am accès ci moom ci sunuy mébét ak ci sunuy kaddu tur yooyu ci lañuy jaare ngir kaddu yi ñuy defaree sunuy ñaan ak ba ci moom feneen daf lay jox même
mën nañu wax ni daf lay jox échantillon ci tur yooyu le mu jox la ci échantillon tur yu rafet yooyu le nga xamante ni moom mooy jëmmal di refléter kennuk borom bi azza wa jalla ci lépp loo xamante ni kàttan la wala mën-mën la wala sañ-sañ la nañu déglu nu mu ñu koy waxee. huwa allahu alladi la ilaha illa huwa alimul ghaybi wash-shahada huwa ar-rahmanu ar-rahim. huwa allahu alladi la ilaha illa huwa al-maliku al-quddus as-salamu al-mu'minu al-muhaymin السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. mbokk yu teddi yàlla neex na yàlla rafet na. xoolal lii mu wax rek ci suuratul xashri ci ay yi nga xam ne ñooy ay yi mujj yi. muy wanewaat ci turam yooyu la échantillon yi mu ñu ci jox. huwa allahu alladi la ilaha illa huwa. lu important la tout le temps allahu azza wa jal mi ngi fesal ni moom rek moom mooy yàlla. amul beneen yàlla budul moom. huwa allahu alladi moom mooy allah mi nga xam ne laa ilaha illa huwa. amul beneen divinité amul beneen yàlla bu am moom rek moom mooy yàlla. keneen ku nu oowee borom bi keneen ku nu sàkkal dayo ba ni yàlla nga ak leneen lu mu mënti doon dañoo nekk di def bokkaale te sunu borom du bale bokkaale. te it ni mu ko waxee aalimul ghaybi wa shahada moom moo xam li fàddu moom moo xam aussi li teew. te loolu dafa bokk ci cëslaa yi ngëm. bu leen fàtte ni cëslaa yi ngëm daf ci bokk ñu gëm borom bi azza wa jalla ni moom moo xam li fàddu moom moo xam li teew moom moo xam li nekkagul moom moo xam li nekkoon moom moo xam li nekk te ñun mënuñu koo xam. borom boobule. huwa rahmaanu rahim. baatu rahmaan ak baatu rahim ñaari baat yooyu la nga xam ne ñoom ñëpp dañuy tekki yërmandeeg yàlla. yërmandeeg yàlla ci xéewal yi nga xam ne tasaare na ko ci àdduna bi ñépp bokk ci nit ak lu dul nit ku nekk am nga loo xam ne moom moo lay gunge ci dund gi ngay dund ci kaw suuf ci xéewal yi nga xam ne moom ngay soxla ci dund googu la. moo xam gëm nga yàlla moo xam gëmuloo yàlla soo dee nit moo xam gëm nga yàlla moo xam gëmuloo yàlla soo dee jinne soo dee leneen soo dee mala soo dee organisme yi gën a tuuti bu ci nekk raxmaanu yàlla ak raximu yàlla mi ngi lay gunge. raximu yàlla ci ëllëg ci ñi nga xam ne soob na leen ñun yàlla nañ ci bokk mu dugal leen ci aljana ya nga xam ne ñoom ñoo gën a kawe. baatu arrahman ak rahim boobu la ñu borom bi booleel ñu di julli ak moom saa yoo kabbare jàng fatiha saa yoo jàngee fatiha di nga wax bismillahi rahmani rahim dellu siwaat ak xéewali borom bi azza wa jalla ci yërmandeem googu mu ko tasaaree ci àdduna bi dellu siwaat ak yërmande borom bi nga xam ne mi ngi ñuy gunge ci àdduna di ñu xaar ca àllaaxira nga wax ko bismillahi rahmani rahim nga teg ci alhamdulillahi rabbil alamin nga tegaat ci arrahmani rahim. su fekkee ñaari baat yooyu la nga xam ne ñaari baat yépp dafay ëmb yërmande moom la ñuy lonkoowee ak borom bi azza wa jalla ci sunuy julli ak ci sunuy naafila te amul jeexital ci ñun ba ñun tamit ñu mën a ànd ak yërmande ci sunuy nawle. yërmande ci ñi nga xam ne ñoom la ñu bokkal penc mi yërmande ci ñi nga xam ne ñoom la ñu bokkal kéew mi donte duñu ay nit mais nekk ay créatures yu yàlla boole ak ñun ba pare dénk nu leen. su fekkee rahman boobule ak rahim boobule la ca mën a tolloog lën nite mënuñu ko pikiir suñu bopp ngir nu mel ni alors bu boobaa dañu bàyyi xel ni war nañu tuubaat maanaam war nañu def benn conversion bu mën a reconnecté wuwaat. huwa allahu alladi la ilaha illa hu. turam yu sell yooyu mu bëgg ñu di ko ci woo pour suñu kàddu accéder ci moom mi ngi ciy joxewaat yeneen échantillon dellu siwaat waxaat kenn gi mu nekk kenn. huwa allahu alladi la ilaha illa hu. moom rek moom mooy yàlla. almaliku moom rek moom mooy buur. képp koo xamante ni buur nga
ci àdduna bis dina ñëw ñu jël la teg la defar la jullee la soo dee jullit wala ñu defar la na la sa ay mbokk di defare soo dul ab jullit dugal la ci biir suuf ña nga xamante ni dañuy lakk nu lakk la nga jógee ci adam yàlla jële woon la ci adam doo woon dara mu def la nga nekk nit mu indi la ci wujud ngay dund ba mu sob ko mu jële waat la ci wujud jële la ci existant delloowaat la ci adam delloowaat la ci néant parce que dans ce monde là nekkatoo fi néant nga fi kon képp koo xamante ni dañ lay wax buur te condition humaine nekk ci yow ngay juddu di dee di màgg di feebar di faju di nelaw di yeewu di xiif di lekk di mar di naan di mer di bég kookee nekkul buur dëgg nii mu ko waxee huwa allahu alladi la ilaha illa huwa almalikul quddus moom mooy ku sell ki képp koo xam ne ñi ngi lay wooyee ku sell ki na nga fexe ba tabaarakallahu say wax ak say jëf na méngoo ak lu sell na méngoo ak lii nga xamante ni ay qualité la yu borom bi tudd te qualité yooyu am loo xamante ni mën nañ koo tëgg ba mu nite ñu ànd ak qualité yooyu le ànd ak di ko def te di ko sellal maanaam di ko def sincèrement di ko def avec désintérêt ngir ñu mën di jokkoo ak borom bi azza wa jal borom boobu le huwa salaam moom mooy ki nga xamante ni moom mooy kii dalal àdduna bi di dalal nit ñi di dalal ludul nit ñi moom mooy jàmm ci waxin ndax moom mooy fa moom la jàmm di balle moom mooy ki nga xam ne mooy tasaare ci àdduna bi jàmm mooy ki nga xam ne aussi moo digle ñu def jàmm di ko wax ba tax mu jël baatu assalaamu aleykum mu nekk li nga xam ne moo ñuy lëkkale ak moom bu ñuy julli di jóge ca péyam ba di nu lëkkale ak sunu moroom bu ñuy duggaat ci penc mi fekk jóge nañu ca xadratul ilahiya ci julli gi kon salaam boobule du baat boo xamante ni baatu kese la baat bu ànd ak projet la ci sunu ay comportement ci sunuy discours ci sunuy œuvre ci sunu société bi borom bi azza wa jalla al mu'min mooy ki nga xam ne dafay rassurer dafay indi kóolute d'ailleurs ku tedd ki sallallahu alayhi wa ala al ali wal ashab ci xadis ba waxoon na ni ci mu'min ci wàllu nit al mu'minu jullit bi nga xam ne moom la ñuy oowee al mu'minu mooy ki nga xamante ni itamanahu naas mooy ki nit ñi wóolu goo xamante ni moom mooy amuñu ci yow lu ñuy tiit parce que duñu ragal ci yow insécurité kooku mooy borom bi azza wa jal bu nu koy woo ci turam yooyu le ngir sunu kàddu yegg ci moom nanu koy woo ci turam yooyu nga xam ne moom la wax al muhaymin mooy ki nga xamante ni moom moo dominer lépp moo dominer ñépp ci suufam lañu nekk ci domination am lañu nekk moo leen maîtriser moo leen sàkk moo leen assigner la ñu war a def ba pare moom moo leen yoreel li nga xam ne moom moo leen di jëriñ huwa al azizu le tout puissant ki nga xamante ni dafa féete kaw ñépp kattanam féete kattan ñi ñépp tedd ngaam féete kaw bépp xeetu tedd nga kooku moom mooy al azizu al jabbar moom mooy ki nga xamante ni mën na contraindre ku nekk képp koo xamante ni yaa ngi ci kaw suuf lépp lu nekk ci kaw suuf sunu borom azza wa jal moom mooy ki nga xam ne am na ci yow sañ-sañu gàtt la def loola wala mu def la al mutakabbir mooy ki nga xam ne mooy ki rëy moo tax d'ailleurs l'orgueil rëy nekk loo xam ne xaram na parce que loolu dafa bokk ci jagle borom bi azza wa jal benn doomu aadama warula am prétention wu nekk ni moom moo rëy ci kaw doomu aadama yi moo tax al mutakabbir dafa bokk ci tur yi nga xam ne melokaan yi nga xamante ni ci lii borom bi jagleel la huwa allahu moom encore mooy waxewaat ay échantillon tur yi ñu koy woowee moom mooy allah alxaaliqu moom mooy ki sos moom mooy ki bind lii am ci àdduna bi li ñu ci gis ak li ñu ci gisul li ñu ci xam ak li ñu ci xamul moom moo ko bind te itamit
doomu aadama wóor na ko ni moom bindul boppam. complexité bi nekk ci yaramam, cellules yi ni ñuy soso, yaramam li nga xamante ni moo ci vital lépp mi ngi ci biiram. sunu borom ëw ko ni ko Cheikh El Hadj Abdoul Aziz Sy Dabakh daan waxee, ëw ko ba pare kenn gisul bakkanu kaw gi. sunu borom sàkk tout l'univers ak complexité bi nga xam ne moom moo ci am, mais ak ordre bi nga xamante ni moom lay doxe. kooku mooy alxaaliqu, kooku mooy albaari'u, ki nga xam ne lu nekk moom moo la wutal foo tàmbalee, moo la wutal foo yem. almusawiru mooy ki nga xam ne moom moo jox forme mbir yépp. nit mu sàkk ko jox ko forme bi mu ko bëgg a jox. yeneen mala yi mu sàkk leen jox leen forme yi mu leen bëgg a jox. univers bi lu ci nekk mu sàkk la, moo xam lii ci règne animal bi la, moo xam lii ci règne végétal bi la, moo xam lii ci règne minéral bi la. lu ci nekk sunu boroom la mu ca sàkk lépp moom moo ko formé, jox ko melokaan bi nga xam ne moom moo ko sopp mu jox ko melokaan woowule. kooku la borom bi, yooyu tur la borom bi joxe ba pare lahul asmaul husna. du loolu rek de, yeneeni tur yu gën a jekk sunu borom am na ko. yusabbihu lahu ma fi samawati wal ard wa huwa al azizul hakim. kooku la lépp di sabbal, moom la ñépp di sabbal. kon nag bu fekkee dañu bëgg am accessibilité ci borom bi azza wa jal, waxuma accessibilité physique ni ko Serigne Cheikh waxee woon, loolu c'est impossible dans ce monde. mais su fekkee bëgg nañu am ci moom accessibilité ci sunu ay kaddu, ci sunu ay ñaan ak ci sunu ruuxaaniya, bu ñuy jublu ci moom nanu ko woo moom. bu nu koy woo moom nanu ko woowee tur yi nga xamante ni moom la am, tur yi nga xamante ni moom la wax ni nañu ko cay woo. mbokk yu tedd yi, ñi ngi leen di sant di leen di gërëm di ñaan borom bi azza wa jalla mu nangul nu sunuy koor, sunuy jaamu yàlla, sunuy njàngum alquran, may ñu dégg ko te di ko jëfe, defar suñuy xol ba mu laab, tàppe ko ni ko Cheikh El Hadj Abdoul Aziz Dabakh daan waxe. Sénégal yàlla na fi yàlla wàcce mbokkoo, déggoo ba réew mi dox ci jàmm. nu juboo ak sunu bàkku réew ni wenn xeet lañu, un peuple, benn jubluwaay lañu am, un but, benn pas-pas moom moo ñuy boole ngir ñu defar réew mi une fois. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi wa liyatadakkara ulul albaab.